mo ëpp ci jurbel manam sen wall ci réew mi dañ ko wara jël comprendre nga manam sen responsabilité yi nga xamné par exemple ñoo nekk ci dëkk bi nekk ci réew mi dañ ci am wall waye lool li la koy may moy nga baña tok sétan dëgg la ñun li ñuy bañ jeunesse bo xamné parce que kenn ku ne fi ni am nga métier bo nek dëgg la man damay liggéey kenen ak kenen day liggéey buñu néxal ñu tok suñu kër man weekend la ñëw buma néxon tok sama kër Omar mi la même chose place am la yor Massali la même chose buñu néxon tej suñu place manam tok suñu place war ñu teud di nelaw mais loolu lañ dem ba xamné ku bëgg dara yi da ngay def dara bo bëggé ñu am représentativité ci dëkk bi da ngay tek acte yu leer yo xamné nit ñi dinañ la bayyi xel xamné yaa ngi leen di liggéeyal ñun nak ci loolu lañ nek neuf cellules yi nga xamné ñoo nek Saint Bassa li nak commencement rek la li ci biir bu soobé yalla dinañ ko dérouler ñepp xam ko té képp ku ci bëgg bok cellule ba la gëna jégé bo démé ci kay responsable bi mëna la ci duggal ñu and liggéey jurbal jërëjëf machallah dégg ngeen cadeau yi amna solo mais li nga xamanteni bi tamit bokku na ci li nga xamne dañ koy rafetlu moy comme ni nga ko waxe legui bu la neexone kenn ku nekk ci sa buntu keur ngay tambale mais dedet ne nga fi amul kenn ku dekk ci koñ bi kon li tamit wa jurbel ñun ñep ñoko wara def kenn ku nekk war nga gis sa buntu keur wala sa ginnaw keur am mbalit même boko fa meunta jele nga la way buñ la ko fi jele le na nga fexé ba lolu bu mu amati li tax mu baña amati nak kenn ku nekk na nga jeli yat commencer ko ci sa bop yow ne duma fi tour waye sama njabo du fi tour kon bu ko defé lu melni dotul amati ay daara mo fi nek ak ay xalé ba ci ñi nga xamne ño fi liggéey yépp comme niñ ko waxé rek rew ndaw ñoko yor fi bo fi xolé gisoo fi ben mak lu dul ne mag ni def nañ seen yéné wa koñ bi tamit gis nañ ne genn nañ jox leen ay teranga kenn ku nek li nga am kon ñu ngi ci ñi nga xamne dañ koy rafetlu dal té ñun tamit xamne ñu ngi ci biir ndax Konkong TV télé la bo xamantene jurbel la nek mais lepp lu jurbel wote mu ngi ci biir waaw machallah tamit borom télé bi nek xalé comme yeen su ko neexone mu investir leneen mais jurbel la dekk jurbel la investir kon li ngeen def ñu koy rafetlu bu baax baax wa assalamu alaykum man day awala tuddu day awa geey dekk ci koñ bi sun kër ngi ni jakarlo ak seen bi wax deug yalla seen bi sonalonu lol nak ay at ñu diko joytu ba yalla dogalé nak xalé yi ñew fi di wajur bel ñom tamit di def lu baax ndax su len neexon nak ne ci leneen waye defunu leneen dañu ñew ñom bëgg set setal dekk bi te xamne ki nekk ci dekk bi legi lu set rek la bëgg ñu and ak mom ci lolu bëgg set setal dekk bi li ñu def nak fi ñu taxaw ni kenn musu fi ñimet jaar ba di fi taxaw ndax salté gumu salté tay ñu def ko ba mu melni set wécc ñu di leen ci sante di leen ci gëreem di leen ñaanal fi ngeen bëgg egg yalla na leen fa yalla agalé ñun do wax deug yalla contane nañ ci yeen ñi ngi ci seen ginaaw nak tay ba suba and ak suñuy doom nek ci seen ginaaw lu ngeen bëgg lu ne ak fu ngeen bëgg danañ fa and ak yeen inshallah rabbi assalamu alaykum man la ki nadia ah ma ngi leen nuyu yeen mbolo mi di leen sante di leen gëreem ndax li dañ ci am contante lool ak mbekté ndax tamit wax deug yalla neewuñ li musu fe am waye gu leen ñun ñu koy dogo gis fi ay ndaw yu juk takku andando liggéey di jappalé ngir ndaw yi yeneen yi nga xamné ay dëkkando la ñi ngi ci koñ bi da neexu ba neexu li ak la woon ak bu reey nak la woon parce que dëkkando yi ak donga daara ji suñu daara la suñu njaboot ñoo fi nekk di fi jàngé te li mënuñu ci woon dara ndax ñi ko fi def kenn du leen yëg heure biñ koy def ngeen sol seeni daal takku ñew waxtaan and doole jappalé ñu dimbalé ñu dindil ñu fi salté gi fi nekkoon kon ñun amuñu seen fay lu dul di leen sante di leen gërëm di leen ñaanal nak sun président bi fi nek ni ah li mu commencé ni yalla na yalla jëmele kanam lepp yalla bu yaaka tas ñi ngi leen sante di leen gërëm di leen ñaanal nak bu baaxa baax borom kër gi dama ko vidéo sax envoyé ko ni ko fi korob mako rombé ba gis ko sama xol dafa jeex tak dama ko awol direct ndako yow sa kër gi yaquna mu ne ma man ka ndax malit mama fa gis dotul baax mu ne ma way yalla baxna ndax munu ci leen momit kon yeen ñi takku diko def ni dañ leen ñaanal baye leen yalla sun borom tamit te li ñu mbeb jëme commencé ni yalla may ñu ci ndam lu kawé te man tay ma ngi seen ginnaw de ma ngi seen ginnaw di nuyu gaay yépp yu fi tew vraiment acte bi mom rafetlu nan ko lol ndax bi ñu yéwo gis coordination medinatul bi ñew fi di def journée de nettoyage te mu waron ñu xaj ñu bëgg ko te mënu ñu ko ndax kenn nit mënul dara ñun tamit étant jeune ak sama gaay ci ginnaw yépp dëkk ci koñ bi ñu yéwo gis lolou ñu ñew japp ci liggéey bi xamne lo warona def la buñ la ko defal le yow dang ci wara duggal sa énergie ñun tamit en tant que jeune ñu ñew japp ci
am suñu di wax né ñi ngi rafetlu liggéey bi bu baaxa baax liñ ci gën di ki rek moy di leen gëna ñaaxaat pour ñu gën di coordonné wu lepp lu ngeen di def ci secteur bi comme ñun ñofi dëkk xajna amna ci ñu ngeen jaar sax ñu gën ko yaatal ba bu ko défé ñun ñu mëna informer ñi fi nek ñu mëna gëna jëmmal liggéey bi ñun nak ay jeune lañ li dañ koy def étant étudiant dañ ko doon def ba biñ jàngé ba paré délu ci fi ñu dëkk fi nak suñu gox la mënu ñu am luko gën fuñ mëna dem fi la ni délu ci wa ñi ngi contane bu baax diko rafetlu di ñaan nak ñu gën ko yaatal voilà vraiment contane nañ trop ndax jeune li rek lañ koy xaar ginnaw liggéey ak djubal li ci ëpp solo moy def activité de citoyenneté manam jëmmal lu positif ci sa biir gox ñun nak ñi ngi leen di talal suñu loxo muy politique muy activité bu man di doon ñu ngi leen di talal suñu loxo di leen wax ne soyez les bienvenus ñun ay ñun ñu humble lañ ñu ouvert lañ aussi lepp lu ngeen di def bu ngeen ñuko waxe suñu carton wala suñu xaaliss di leen ko ci duggal voilà en revanche xaarim ci dara nak comme citoyen sénégalais bu nek war nga fa nga nek nga jëmmal ko doxal ko ñi sama ginnaw xaj yépp ñewuñu parce que yeguñu ko ñi xey nañ def yenen activité parce que dimanche c'est pour les fonctionnaires amna ñi am tane dañuy xey dem wuti ji lenen ñenen ñi am tane ñofi nek won nañ leen ñu ñew prochaine fois tamit même bu fekké ni li amna néna nettoyer c'est bien mais ne pas salir c'est mieux manam défar baxna waye baña taxal mo gën lepp ñun tamit dinañ veiller à ce que kenn du fi tour mais nak mënuñu passer la nuit wala dara parce que ñin ñi ko fi tour xajna guddi lañ ko fi tour wala dekkun ci secteur bi parce que li c'est nauséabond xet bu bon la kenn bëgguko fi donc yeen ñuy accompagner des fois bu ngeen toge ngeen jaar fi wala bu ngeen gisee ben ki ngeen bay fi numéro ba am di nañ leen mëna aviser né leen jour tel ñu sétal ensuite moy lolu buñ ko défé 2 ou 3 fois après kenn du amati courage pour défé tour dara ñun mom ñi ngi seen ginnaw vraiment parce que mérite bi mi ngi appartient à celui qui commence mais ñun ñi ngi seen ginnaw di leen talal suñu loxo duñ ne rek quoi pourquoi ñu top ci ki dañuy respecter seen hiérarchie ak seen structure ni ngeen ko défé voilà lolu dal la néwon cadre yi ngeureum la won cadre yi contentement la ñi ngi leen di sante di leen ngeureum di leen wax né wax deug fa yalla contane nañ torop li nak du suñu yaafos ngeen ñew fek suñu koñ tax mais c'est que ñun ñi xaj bi nekkuñu fi ñeneen ñi tamit amuñu ben suivi bi mais li gën nañu ñaax parce que bu ëllëgé dën def de telle sorte que ko fi tour kat dinañ drous yeen ngeen ñëwaat diñu défaral wa man dal cadre yoy la amone di leen sante di leen gëreum di leen wax ne talal nañ leen suñu loxo assalamu alaykum wa rahmatullah xam ak suñu tata mais suñu xarit di patriote bu mag nak ko xamne ba muy japp dara xewul di jambar ci liggéey bi di digeen ju mën goor nek fe ci medinatul di ke seigne bessar ñun ñi dëkk ak mom xam nañ ak jambaram ci liggéey bi kon tata amina sar ñu lay nuyu di la ziar doomu nday amet ciola la nak na ko lolu amna assalamu alaykum ma ngi len di nuyu yeen wa tele bi di nuyu dg di nuyu ciola ndax li lepp mom la tamit moko dot mo def démarche yi ñu di len jaajeufal fi ngeen ñu fekk ci ni ngeen ñu fekk ci milieu bi ngeen ñu fekk ci ñaawon na torop waye nak ci ndigalu président Diomaye ak le coordinateur communal muy docteur Souleyman Ndiaye ñu ne fi ne ci liggéey bi duñu daw dara ca kanam rek inshallah medinatul nak dafa fasiyene jog taxaw faire face duñu dess gannaaw ci dara duñu xaar kenn ci lenn pour wax lenn fi dañ fay commencer rek mais yemuñu fi fu ne nak ci jurbel danañ fa dem mais particulièrement medinatul dinañ ko dajal inshallah ndax ñun medinatul li fi nek ñun ñoko mëna dindi suñu bop way ñoko mëna défaral suñu bop ndax yalla def na ñi fi nek jaar fi ba jall amul kenn ku ñu défaral medinatul dara wala ku fi jëm dara motax nak fimne dafa jot ñun wa medinatul ñu takku la xasaayu doon ben say te inshallah ben say lañuy doon di won ak jeunesse bi ñepp coordination bi tejeluñu kenn buntu yu ne ñepp ñew jeunesse bi nañu jog mag ñi nañu jog ndax dañuy soxla ñom tamit seen xalaat na ñepp jog ñu and liggey medinatul ca kaw ca kanam te inshallah tank yoy lañ taxaw te dinañ atteindre suñu objectif inshallah ci kaw nak ñepp japp ci ñun mom japp nañ ba paré duñ bayyi waye na ñepp japp tamit inshallah medinatul ca kaw ca kanam may gëreum tamit cellule yi fi nek yépp mention spéciale lepp lañ def lepp ñoko def ñoko liggéey ñoko wax ba yeuf yi tay li am bé dal xam leen ne medinatul xam leen ne dal coordination bi mu ngi ci ñu ngi ci ci kanam lañ jëm te dinañ dajal medinatul inshallah ñu ngi programmé balay magal tali yi kër Seigne Mbaye Sarr bi tamit ñu jëm ko balé parce que auto yi dañ fay jaar te suuf si da ko nangu complètement mu ngi non te man duma wax ba jéxal te tunduma kër Seigne Mbaye Sarr na fofu la am mom lay titéro ma leen di jaajeufal ñom ñep ndax ño nek sama ginnaw ño may doole vraiment merci waxe ba tay ñu ngi fi ak Massali Diouf bokku ci celi yi mom mo nek fi tay
ñu ñëw fekk ci liggéey bi machallah comme ni leen ko waxé bobu légui massa di ñu ngi lay nuyu di la ziar waaw fay nañ leen bu baax suñu gaay ci taxaway bu am solo bi mu melni niko gaay waxé doyon na sekk xeyna initiative bi ñu jël soxna ci leer nako serigne wax nako ay nit ñu fassene and la ñu mako doon waxe bis biñ fi soga ñew pour def contact bi ndax ñun yalla dogal na man damay gëna sante yalla ci benn côté moy suñu jëm ji ñoy faral di jaar fi lu bari di liggéey yi doon ko dekkunu fi mais biñ gisé fi ni mu mel première acte yi ñëk am ñu ne comme dañu bëgg def ay set setal nañu ñëkke fi bima leen ko waxe yi gaay kenn hésité wut ñom ñëpp dañu jog ne nañ dem xol biñ ñëwé xol gis nga ne tay ñi nga fi gis ni benn nit mënu leen fi indi mais collectif la bu and lolu nak dañ ko gis rek ci suñu président ak premier ministre biñu fal parce que biñuy xex pour fal leen meunatul dañ ci liggéey liggéey bu am solo ci koor lañ nekkon di dugg ci kër yi porte à porte ñit ñoko doon def di ci japp ba fi ñu tollu yalla suñu borom dogal ñu jël réew mi comme que ñun amuñu doole mënuñ jox kenn xaaliss mais mën nañ jox nit ñi suñu doole mën nañ jox nit ñi suñu énergie lolu likoy woné rek moy fekk fo xamné nit mënu fa won jaar xalé yi buñ fa jaaré ay microbe mën nañ leen fa gañ donga yi ñi ngay gis ñepp ñu suñu ginaaw ay daara lu ñu wër la té xam nañ lan mo nekk ci set setal xam ngeen ne bu baaxa baax ne fepp fo am doomaruma nekk na fa di balé yalla suñu borom da koy ñaanal malaika yi diko ñaanal fepp fu tak fo xamné dafa am mbalit malaika yermane yu duñ fa jaar kon gis ngeen ne tay acte yi ñu nekk di def yalla mu ngi ci biir bu baaxa baaxa baax li ñu faral di wax lepp lu nit di def na ci jeex ndax amna ci tiyaba mais gis nañ ni li ndort nañ na yalla suñu borom dina fay kep ko xamne ñew na fi du yam fi nak dañu tambalé fi rek 9 cellule medinatul yi nga xamne dañu def coordination bu am solo fasiyene ko def federation lolu duñu yam fi buñu xexé buñu liggéeyé liñ wara def ci medinatul yépp duñu bayyi dëkk bi ndax bo waxé ndjarëm kër gu maga tax ngay wax lolu mom lu maté léral la ndjarëm boy wax ndjarëm do jital lutul kër gu mag parce que fi ni mu mel ak ni mu tollu ci ay nit jafena ab quartier mel non lolou nak ñun ñu fi nek di ay jeune dañoo fassiyene liggey jëme medina tul ci kanam di sand bu baax ñi fi fekk moy maire yi doon wax legi wax deug biñ fi ñëwé ñoom dañoo bayyi seen ay yité yobbuñu ba ci mom terrain bi ñu gis magam momit wax deug mu sant ci yalla wax ne bëggoon nako defon na ay contact yu bari pour ñu mën ko dindi mais doole may ko ko won ñu ne ko nak ñun lajuñ ken dara luñ fi def ñun ñokoy dajalé suñ xaaliss bop def ko ñew té duñ yam fi fep fuñu gis luñ wara liggéey lu melni dañ ko def lepp luñ mën ti jappalé doomu jurbel wa dañu bëgg dal ñu xamné jurbel amna ay jeune yu fi nekk yo xamné nekkatuñ fi di nelaw di dem football yi dem dawali jakarta dem def lenen dañ fi nekk di xol li nga xamné mom la dëkk bi soxla ñu and ci ak wa dëkk bi ngir doxal ko ngir ñi ñu fal té ndjarim kenn jité wu len ti ñu woné né ñi faluñ président Diomaye ak monsieur Ousmane Sonko premier ministre rek tok seen ay kër ñu ngi sant ñi fi indi ay xéewal yépp ci bernde yek café gi lepp ñew na ndox mi di sand bu baax sama mbokk yi yor selil yépp ci kenn waxé waxal na ñepp mais en tout cas ñun contane nañ bu baaxa baaxa baax ndax ñew nañ soutenir ñu mënon nañ bañ ñew tamit wax deug yalla ñu ngi leen sant yeenit wa comme FM gis ngeen seen taxaway rafet na torop teggu leen ben choono da ngeen ne and en tant que patriote wax deug sant nañ leen di leen ñaanal seen télé bi ñu doon ay télé yu gëna yaatu ba fi kon seen salu ñu ngi leen nuyu wa fay nan la di leen sant di leen gërëm di rafetlu taxaway bi bu baaxa baax di wax ne li fete la ko def parce que bu ne jubal jubanti kon setal day selal da ci am solo ndax te yoonu yokute lan wote kon fexé ba set da ci am solo ndax ab dekk bu setut mën ta am kom kom bu setut jangoro bi day gëna yok kon war nan ci taxaw taxaway bo xamantene day am solo man nak ma ngi gëreum ñepp di sant ñepp rawati na ndaw ñi parce que ndaw ñi mom dama nan sant na yalla ban amé ñaari président yu baax té ndaw ñi taxaw tak xol seen rew fi mu jëm ñu wëlbeutiko and ak seen président xol li nga xamantene moy yoonu yok té ñom ñepp ñu taxaw ci soxla wuñ dara na dekk bi jagg rek na dekk bi jagg dafa am solo ñun nak medinatul lan nek medinatul ku ne ndiarem ne medinatul di nga wax cheikhul khadim fexé ba cheikhul khadim nak bu tewaton do sensé togaay lolou yombul waye ñu fexé ba nga xamanteni ñi ndaw ñu bëgg lu baax lan ño xamanteni duñ lek guerre machallah duñ lor kenn ngir alal deggal suñu bop jëmbal suñu bop wallahi wa ta'ala ndiarem dafa naqare liggey
waye nan dole sante yalla ba ndaw ñi yéwo ndax tayit duñ wax lepp nak ndax kuy défar do ngañ kenn waye sante nan yalla ban amé président bu melni pasteur waaw kon ma ngi wo ñepp wa djubal ñu xamna ñun dina woté moy djub djubal tay djubanti ba nopi nak bëgg lu baax yene wante lu baax lo am yene ko sa morom bané boddi kenn di gëstu sa morom ba xam mi ngi ci jafé jafé wala nekkul ci jafé jafé machallah ñogi ñaan nak mbolo mu bari mu djubte djubo yalla nako yalla defal allahumma mom salihu dëri def kaddu yu amna comme niñ leen ko waxé won ñu ngi ci liggéey bi ak wa passef ak liggéey bu am solo bi nga xamné mom lañuy liggéey fi légui nak dañoo ñëw taxaw ak oustaz aljuma muy kilifa gu mak di boromi dara nek ci koñ bi gis gaay liggéey bu am solo bi mu ñëw feñal yeneem ci liggéey bi kon salam alaykum oustaz ñu ngi lay nuyu di la ziar salam alaykum wa rahmatullah alhamdulillah wa salatu wa salam ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa salam taslima waaw oustaz aljuma jagn ma ngi jàngle ci école publique yi xeyna sax nekkuma fii ci koñ bi mais dama bokk ci cellule boo xamee mu ngi ci koñ bi ma teewoon ci liggéey bi nga xamante ne cellule yi feete ker gu mag ñoo ngi koy liggéey ma am ci ay kaddu yoo xamante ne kaddu yi cant la ci bés boo xamante ne dafa temboog set setal ak it jàmbat ay garab muy bés boo xamante ne président de la république ak premier ministre Ousmane Sonko ñoo ko initié fii ci Sénégal ci dëkk bi mu nekk bés yoo xamante ne dañu ne avant ñoo koy wax sax suñu borom moo ko njëkk a santaane parce que suñu borom dafa bokk nit dafa bind nit mu nekk ci suuf mu dénk ko àdduna bi pour mu dunal ko ndax àdduna suñu borom xamoon na ne nit moo fi ñëw donte nag am na lu bari lu xew ñu yaakaar ne nit waru fi woon ñëw ak akañ yàlla bi muy programme àdduna nit moo tax mais nag bu ko dénkee nit de ko ne na nga ko dundal dundal nag mooy lépp loo xam ne àdduna yitte woon na ko ci ay xeetu garab ak xeetu tabax nit da ko war a def moo tax dañoo jàpp ne àdduna dañ ko war a bàyyi noonu rek déedéet maam bëgg ko ba mu fàtte sa alaaxira moom lañ bañ mais nag liggéey bi nga xamee yàlla dénk na ko nit pour mu dundal àdduna lépp lu ci war nit moo ko war a taxaw kon bu ñu nekkee fii tey di set setal loolu dafa bokk ci gem yàlla parce que yonente bi alayhi salaatu wasalaam dafa waxoon ne maanaam min chaabil iman imaatatul aza ani tariq bokk na ci xeetu gem yàlla yi mooy fekk loo xamee day loon nit ci yoon rek nga dindi ko waxuma ne nag barab boo xamante ne ay tilim tilim moo fa nekk nga xam ne ku ko noyyi war nga mën a feebar buñ ko dindee loolu kon jafe nañu waxu yonente bi alayhi salaatu wasalaam te am na it hadis boo xam ne Saad bun Masib moo ko netli dafa ne yàlla daal ku tey la dafa bokk fu tey yàlla ku set la dafa bokk lu set yàlla ku tabe la dafa bokk tabe yàlla ku tedd la dafa bokk ab tedd daa di wax ne na ngeen setal seeni et yi mooy seeni et yi fu ngeen nekk di fa dund na ngeen ko setal waaye bu leen niroog yahood yi yahood yi wutuñu ak set wutuñu ak dara kon set ci juleet lañ ko xam jàmmat garab it ma di ci waxaat ne yonente bi dafa waxoon ne maa min muslimin yaxrisu xarsan aw yasraw saran fa takulu minhu tayr aw insan aw bahima illa kanat lahu bihi sadaqa mu ne benn garab nit benn njàmbat nit waru du ko jàmbat mukk njanaaw lekk ci wala nit lekk ci wala bahima sax lekk ci lu dul loola nekk ab sarax kon jàmbat garab it loolu nekk na ci ak njëriñ yoo xamante ne yonente bi alayhi salaam moo ko wax kon yooyu daal ay kaddu yoo xamante ne moom lañu ci amoon di ko wax bu ñu waxee jàmbat garab it mooy rawati na nag aar garab kon boo ko waree jàmbat boo ko gisee it danga ko war a aar ba du yàqu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa baraka maa ngi defee ba tey rek dégg ngeen oustaz kaddu yu am solo yi mu wax ko ci ak set ak garab tënk ko ñu ngi ak Déthié Diouf moom moo nekk Mbudaay di ci liggéey am solo bi bàyyi Déthié ñu ngi lay ziar waaw delloo ziar bu baax a baax ñu ngi ziarawaat gars yëpp waaw di rafet lu baax baax liggéey bi waaw ndax xam nañ ne diit biñ ko jàpp gàtt na lool mais wax dëgg yàlla ñuy sant mbooleem neuf cellules yi nga xam ne ñoo nekk kër gu mag yëpp
ndax neuf cellules yi nga xamné ñom lañ bolé muy kër gu mag ñom ñoo bolo commencé def sen activité yo xamné dañ koy jaglél wa kër gu mag li nak ñun ñoko digoon askan wi ñun dañu waccion ci terrain bi ci parrainage bi ci porte à porte yi wax askan wi jaay leen suñu programme wax leen ne bu ngeen ñu denké réew mi dana changer réew mi nak ni mi changer dañ koy démarrer ñun ci suñu gox yi nga xamné fi la ndëk ndax li ci jitu moy fo gis lo xamné day loré ndax li ko xolone première image yi avant ñukoy laal ni meron ak légui ni mel nga xamné wax deug yalla deug rek moy deug kon nak ñu ngi sante mbollem responsable celi li nga xamné ñoo nek kër gu mag yépp medinatul bép ñu ngi leen sante bu baaxa baax ndax liggéey bi metti won na mais gaay daf nañ ko yëfi goor yalla ñuy sante bu baax wa kom kom tv han wax deug yalla japp ngeen ci liggéey bi ndax tay lañ leen wo ngeen dag seen yépp ñew couvrir leen ñu kon ñu ngi ñaan suñu borom télé bi mu def ko bo xamné adna bëpp dañ koy suivre sante nañ bu baaxa baax di sante nak sama wa celi bi nga xamné ñoma jital muy wa mbuday ma ngi leen sante bu baaxa baax ak gaay nga xamné ñom la andal yépp ma sha Allah ku lim rek jiw ay content nañ bu baaxa baax wa salaam bismillah rahman rahim ma ngi nuyu baax wa mbol bi nuyu wa passé medinatul ni aussi tamit les 9 cellules yu ñew fi pour ci journée bi xana wax dañ ko organiser mu nekk lu baax ben activité buñuy rafetlu donc mu nekk am question d'environnement xana am tellement important parce que on a dit que un esprit sain dans un corps sain mais aussi dans un environnement sain ma am xel mu nekk ci yaram wu sel mais aussi ma am nekk ma am dans un bureau bu sel lañu wax lolu un esprit sain dans un corps sain mais aussi dans un environnement sain donc ñu sama pour ñu tamam pour cellule Kelsin Mayb Niang da fi téwal espace sonu jaara bop ni xene mom mo nekk le code antenne spa cellule possible Kelsin Mayb Niang ñu won fi da kay téwal lolu amul ni wax rek day gërëm baax wa Kong Kong TV fa baax seen liggéey bi am so trop vraiment sante baax den gërëm merci beaucoup ok merci beaucoup kon Aladji Mor bu ko défé rek ñu jox leen rendez-vous fenen ak benen yoon ndax gaay neneen tay la commencé waye tay lay tambali ci du jeex mako inshallah ngeen and ak télé bu mag bi nga xamne moy Kong Kong TV Djourbel moko ñor Ndiaré moko ñor lu Djourbel xewle mu ngi ci lepp nak ñu ci talal tamit suñu loxo borom télé bi ak ni ci liggéey ñep Djourbel lañ am Djourbel lañ gëm and ak wa Djourbel kon wa Djourbel lañ leen jappalé di nuyu nak mbolém ko xamne Kong Kong TV lay dégg.